دليل وتبي محمد ودليل زين بنتنا أصوب خير وسنو قدوس من خير مال في المنتهى محمد loolu xew na réservé maa ci njëkk a joxe te noonu yi la ko def ñëw yëkkati ay millions jox ma ko ma boole ko ak la ma yoroon commandé ventilateur yi France ñoo ànd jëfal ko sax mu am te doo bëntu ko gis mu la doon doomu aadama lépp lay fekk ba pare leeral ngelaw li ñuy noyyi borom bët yu sew yi defaruñu ko. tey loo yëg tey ci bis bi. kontaan am mbégte gis sama xewle gis sama nit ñeeg sama ñëpp ñëw teewal ma voilà aw mënuma wax c'est tellement que dama kontaan waaw. depuis un certain moment su kay ne gisuñu la ci réseau yi gisuñu la ci internet bi ñu jékki rek gis ne may nañ la borom kër gis nga xew bi na mu demee woon ak ya ca xewoon yëpp déjà sa diggante ak sa borom kër muy Lamine Ndao lan nga ñu ciy wax. Zeyna kooku moom wax dëgg fa yàlla mënuma wax ci moom voilà leen rek laa ko mën a def mooy di ko sant di ko gërëm ndax teg na ma fi ma war a teg yaraat na ma yiir na ma bëgg na sama ay mbokk franchement ay ko fi may ko gudd fan ak weer mu dem ba fekkee ay njëriñu njabootam incha allah dem ba sëñ Fallou di ko teral pourquoi pas ngeen a may soxna jaar ak yëpp. léegi day ñëw léegi soxna Jaara day ñëw sëñ Saliou day ñëw njabootu sëñ Touba yëpp dinañ ñëw incha allah. waaw yow fu mu toll nii li xale jigéen def doo ko def de yow moom da nga ko ciy teg rek. pareego damay neef laay pareego wa damay neef bu mu bëri doole. tey sa borom kër gis nañ taxawaay bi nga xam ne taxaw na la comme ni nga ko waxee te saa su ne sa kàddu yooyu nga yëkkati daf la jàppale daf la taxawu boo moon kàddu seede yoo koy seede yan kàddu la. Lamine comme li may wax rek yaru na baax na bëgg na ay mbokkam julluti na surtout respecté na diineem loolu awma lu ma ko mën a waxal voilà donc lii laa doon ñaan yàlla defe naa ne bi ñuy mujjee gisante loolu lañ doon wax lii laa doon ñaan yàlla am jëkkër ju jullite jëkkër ju ma bëgg jëkkër ju ma xam teg ma sama place lii laa doon ñaan yàlla te yàlla may na ma ko donc lu ma def loolu di ko sant di ko gërëm waaw. tey yàlla baax kontaan naa trop. su kay na nga doon xale dugg ci sëy bi ngay dugg sa borom kër fekk ko ak soxnaam nga ñëw doon ñaareel déjà dañuy wax naan des fois wujj yi day metti diggante bi day metti sa diggante ak sa wujju dal la. sant jàmm ak salaam waaw loolu laa ci mën a wax. jàmm ak salaam ngeen sekk. jàmm ak salaam waaw. yan relation ngeen am yéen ñaar. jàmm ak salaam waaw loolu laa mën a wax. tey soo amoon kàddu yoo koy dénk wala tey kàddu yoo koy jàllale ci via réseau yan kàddu lay doon. yaay ayatel sëy garaaw nga am ko melokaan waaw mu ngi doonu. yaay maa ñëw sa xew nga di ma xas. nii ngeen mel ni tax ngeen def ngeen ma ni ba ma daw leen ba kii nii après ngeen ñaar bëgg ma indi problème sant yàlla daal sant yàlla waaw. tey bu loolu weesoo tey ñu ngi la doon gis série yi gëj nañ leen cee gis est-ce que ñu ngi xaar su kay na ñëwaat ci série yi wala mu ñëwaat nekk di yëngatu ci loo xamante ne ay yëngatu boppam. léegi ma tey ñu gisoon la ci série yi nga doon yëngatu ci série yi biñ la gisee bi nga duggee ci sëy ba tey dafa mel ni nekkatoo di yëngatu ci benn activité est-ce que ñu ngi xaar su kay na un jour mu delluwaat ci série yi. non je pense pas soo déedéet xalaatuma ko fu mu toll nii maa ngi sëy maa ngi ci sama jàmm.